andi benn tomb boo xamante ni bëgg nañ cee laabirante muy tomb boo xamante ni nii suñ ko dégloo te bàyyi ko xel danañ xam bu baax a baax fan la ñuy teg suñ tànk danañ xam itam yoon wi nan lañ ciy dunde danañ xamit lu ciy maye dara te mooy waxtaane Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla dogal mu mag ci njabootuk Sëñ Tuubaa jëkk ko wuutu gannaawam sëriñ bi yar ko ba mu am ñeent fukki at mu bàyyi ko fi mu wuutu ko bu ñu bàyyee xel ak dundam danañ ci jàngate lu bare bari ndax bokk yi yoon wi li ci dugg te bokku ci bari na li ci dugg te bokku ci bari na li ñu fent dugal ko ci biir bari na te sëriñ bi moom daa bind wax jëf amul njaboot bàyyi leen fi yar ay nit ci loxol boppam bàyyi leen fi kon mënee su koo tuumaal mag nag fu mu nekkut ay waxam a ko fa nekkal loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax ñàkk xam mbir dana tax coono ba nga cay sonn day neen ndax ñàkk gaa xam a tax doo ca jariñu weñ dana ci soow waaye xaru reyu ko bëgg soowoo ko rey waaye ñàkk xam nu muy jariñoo ca soow ma nag moo tax bakkanam des ca moo tax sëñ Musaa Ka doon wax ni di misaal sëñ Tuubaa di ko misaal ci ak dex ni sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee duyal moroomam loolu dex njariñ li mu am moom la ci doon misaal waaye di ko méngale ak sëñ Tuubaa waaye la ci am solo nag dani ku soobug dex na xamum ndox dof bi yeewul ndox lewet na te wex xatt ci biiram ku soobug dex na fekk nga xamum ndox ndax lox lewet na waaye wex xatt ci biiram loolu boo ko bëggee xam da nga koy laaj ku lab fi mu ne ni boo ko joxoon paakab 108 mu jafandu ci boo ko tàllaloon paaka mu jafandu ci kon sëriñ bi mat naa bàyyi xel bu baax a baax ngir nu waxtaane nag taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha daf cee bari ay étape yuñ mën a waxtaane ci moom ndax dund gi mu dund ak Sëñ Tuubaa mat naa waxtaane taxawaayam gannaaw sëriñ bi itam mat naa waxtaane waaye lépp du xaj ci waxtu wi moo tax rek dañ ciy tànn gannaaw sëriñ bi taxawaay yu am solo yi nga xamante ni moom la taxaw moo indi yoon wi fii mu nekk loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ngir nga xam taxawaay nag faaw ñu contextualiser jamono bi Sëñ Tuubaa feeñ ak lim fi fekk doole ji mu jàmmar loolu ba ni mu wanee gannaaw ci ngay xamee njàmbaru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak waajal gi ñu ko waajal ba tax lim def mu mën koo def sëriñ bi muy feeñ ci 1854 dafa fekk réew mi ñu séddale ko ay xaaj muy Bawol di Njàmbur di Siin
di Kajoor di Jolof di Fuuta fenn fu ci nekk loxo yam nekk bokkut ak kaneen wet ga ca des loxo yam nekk te ñooñ yi ko yoroon itam diine taxut woon ñu yor ko loolu la fi fekk mu fekk itam gane sunu muy tubaab bi réew mi du seen cosaan ñu ñëw fi doon lim bu tuuti di doole ju bari ba jàmmarloog waa réew mi ba not leen kenn ñemeetu la yëngu loolu itam di lu mat a bàyyi xel ndax tubaab bi minorité la waaye amoon na jumtukaay yu xereñ ndax mi ngi ak fetal mën na la dànd ci distance dóor la bal doo agsi ci moom kooku boroomu yat wala jaas yi mënta xeex ak moom yoroon na it mitrailleuse mën a lare mbooloo ci diggante bu gàtt yoroon itam kënu mën a faagaagal ab dëkk am alter su dàqee buur yi bañ dugg ci seen tata yi mu mën a maasale tata ba am itam hélice bu nekk ci bato bi nga xam ne requin yi nekk ci biir géej gi danañ ko mën a traverser te du leen gàllankoor ci dara defarit benn carte état-major boo xamante ni nii fi gën a ruqe ci biir Sénégal xam nañ réalité ya fa nekk aar seen bopp itam ba mën a mucc ci sibbiru muy créer kinin di ko pigiro pour mën a mucc ci sibbiru jàmmarloog doole yi fi nekkoon ba not leen mooy xam doole yi doon yëngu jëm ci suñ borom la moo xam doole yi nga xamante ni ci àdduna lañ doon yëngut ndax ñi doon yëngu jëmale ci suñ borom ku mel ni Seexu Omar ca Bandiagara tubaab yee ko éliminé ku mel ni Ahmadou Seexu Samba Sadio tubaab yee ko éliminé Sidi Lamine Darame tubaab yee ko éliminé almaami yi fi newoon tubaab yi ñoo leen faagaagal bu dee buuri àdduna yi joori joor ndeela tubaab bee ko rey Damel Samba Yaaya tubaab bee ko rey Alburi ma nga ca doosa ca Niseer tubaab bee ko génne ba ci Lat Joor mi ci mujjoon ci déqale tubaab bee ko faagaagal kon doole la joo xamante ni nii not na góoru Sénégal ndax sun mag ñi dañ daan wax ne rayub tubaab yomb na waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe waaye rayub tubaab moom yomb na ci contexte boobu yi la sunu waaj yi ñëw jamono Cheikh Ahmadou Bamba jàmmarloog doole ji nga xamante ni ni gis nañ ñi mu jëflanteel fi mu jaar ak ñoom te moom su fekkee yor na ngànnaay lu mën a tuur deret saatu la te xalima la ci sot mu jàkkaarloog doole ji mu jàkkaarloog andi stratégie bu bokkul ak ñu fi jiitu woon niñ doon xeexee ndax moom nee na inni ujaahidu kon baat ba ñee waxoon loolu la wax waaye seen wuute mooy moom yorul ngànnaay ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay jihaad abdan qadiman wal muhayminu saahid te yàlla seere na jëfam jooj yi
ci contexte boobu yi nga xamante ni moom la taxaw doole ji taxaw ni ko doo ko fi defee ñoom la jàmmar lool ndax nee na suñ borom moo ko ne rabbi asxaabaka bil himma wala mu wax ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni mulaasun wa himan wa mafsaun fa man araada najaata fi kilta daarayni falyalus bi ñii ni ko doo ko fi defe su fekkoon daa yam ci gan ñi rekk nga ni waaw waaye buuru àdduna yi bët biñ koy xool du bëtub cofeel ceddo yi bët biñ koy xool du bëtub cofeel doomi soxna yi seen bopp nga xam ne mook ñoo ma bokk waarit xajootuñ ko yooyu yëpp rëppelu ci kawam waaye muy jàmbaar joo xamante ni nii amul kuñ koy misaal ci àdduna koo xam dañ naa la mook Sëñ Tuubaa nangam xostu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat yusni xayri amul kenn koo xamante ni ca ñu jiitu wala ñi ñëw ci jamonoom mbaa gannaawam kuñ ko cay tëkkaleel naan kii mook Sëñ Tuubaa du ci kenn ci ñoom même yoon wi mu sos amu ci kenn koo xam ne dañ la gam-gamle ak moom ndax li fi dooni murit lépp laa wax ñëpp njaboot geeg ñëpp a ngi ci biir bu ñu leen tabaxoon ñu doon benn birig nga teg leen ci balance jël Sëñ Tuubaa teg ci balance Sëñ Tuubaa wat na du ci kenn ci noonu du ci kenn ndax kenn ku nekk ci ñun la mu doon Sëñ Tuubaa tax mu doon ko te Sëñ Tuubaa moom li mu doon kenn ci ñun taxut mu doon li mu doon du doom du rakk du taalibe suñ borom la soob ci coobareem mu def ko ni mu ko def tubaab yi biñ koy génne réew mi seen pas-pas mooy effacer ko ci mémoire bu nit ñi mooy nañ ko fàtte looloo taxoon ñu génne ko ne ñett lañ tegoon benn ñu ne nañ ko rey walla nañ ko tëj mbaa nañ ko génne ñu ni buñ ko reyee ni mu demee ci xolu nit ñi jàmm deetu fi am suñ ko tëjee itam fuñ ko tëj nit ñi duñ fa jóg te loolu dansé la ñu ni kon nañ ko génne su yàggee nit ñi dañ ko fàtte ñu génne ko yóbbu ko bitim réew mu am fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti lañ doon jéem ci moom di ko pexe dara sottiwu ci lam doon wax fii ba mu demee foofa loola rek la continue di ko wax baayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli fajara mu ni jaayante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jéeri ja ca ron garab ga te booba ñu baax ñi rek ma wër baayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara ñu baax ñi rek ma wër waaye ñu jàppoon ni bu génnee dana bàyyi la waxoon ba mu génnee loolee mu waxoon la waxaat baayaatuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara nee na ba may fedd li jaayante ga géej gaa ngi duusu te ay saay-saay rek ma wër waaye lam doon wax rek la doon wax dara soppi ko ci biñ demee ba jaaxle ci moom ñu delloo siwaat ko waaye biñ ko delloo siwaatee taxul seenum xel dal ci moom 1902 la ñëw 11 novembre 1902 1903 ñu daat koy jëlaat yóbbu ko Mauritanie biñ koy yóbbu Mauritanie dafa wax ni ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara ci genn wet genn guddi du tax nga am ca ndam mooy yóbbu nañ ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti ca bitti mënuluñ ko dara ak demu gànnaaram genn guddi la ko jàppe kon moom naagu woon na ci saay-saay soos yi ni mënuluñ ko dara gànnaar am na fa ñeenti at
ñu jàppoon ni buñ ko yóbboo ca nit ñu weex ña nit ñu ñuul ñi ko topp danañ am complexe dem jébbalu ji ci nit ñu weex ña bàyyi ko fa far nit ñu weex ña ñoo wëlbatiku di jébbalu ci moom jox ko seen bopp. moo tax ba àdduna waxee ni danaa fi indi ku mel ni wat Sëñ Tuubaa saadu abihi moo ca defi way naar la bu xonq ni xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaanu fa kaffiri mu ni àdduna day waat na ni dana fi indiwaat ku mel ni Sëñ Tuubaa saadu ni ko fen nga kafaara sa fen wi ku mel ni Sëñ Tuubaa deetu fi ñëw. yóbbu ko Ceyeen Jolof mu am fa juróomi at. Ceyeen Jolof goog yi naqariwaayu barab ba ak tàngoor waak néew ndox ga ak bari suuf ga moo taxoon ñu yóbbu ko fa ngir ni jàppoon ni ñi ko topp coono bi ñuy daj pour dem Ceyeen Jolof du leen ko jaral ba pare tubaab yi teg ci condition yu metti mooy kuy dem Ceyeen Jolof da ngay dem ca cercle ba nga nekk nga dem ñaani fa visa te booy ñaani visa da ngay yóbbaale sa kayiti impôt wan leen ni leen fay naa samay impôt ba pare wax leen itam addiye ji nga yóbbu ñu bind ko door la may visa nga dem siyaari ji Sëñ Tuubaa Jolof te ñoo lay wax diire bi nga fay am lu ko may ñoom ngay amal problème parce que dañ daan limité nombre visiteurs yi foofu waaye teewut mag seen yitte jëpp moo doon Jolof fu Sëñ Tuubaa musa ne foofa la seeni xol ne fu musa ne rek dem nañ fekk ko ba ci Gabon la muy sori sori sëñ Mat Lo Dagana fii la xëyee soxnaam si mu fi bàyyi woon mu ni ko boo gisee ku la may gura bu sa yit dem ma tey demal man maa ngi dem duma wàññiku te teguma Sëñ Tuubaa bët te booba am na diir gannaaw sëñ bi fukki weer ak ñaar la dox door a gisee ak Sëñ Tuubaa te booba wirdu xaadir la yor jébbulu ci baatin la ko def waaye gisewut ak sëñ bi ci saa mu jaral ko loolu. Ceyeen goog yi Sëñ Tuubaa daj na fa loo xamante ne nii yéeme na ndax doon na wax ni xiif ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan daj ci ñàkk lu mu lekk dem ba àgg ci néew kàttan nga xam ne yonent bi day takk ndiggam ba mu dëgër mu yett ay xeer yoo xam day mel ni ay alluba yu ndaw di ko ci roof ngir am kàttan gu mën a siggee Sëñ Tuubaa nee na xiif naa xiif bu ko raw foofee ci Ceyeen Jolof maag sama mbooloo waaye taxul mu découragé taxul ñu dellu gannaaw tubaab yi door ko faa jëlee ne nañ ko yóbbu njaareem lañ jublu woon ci yóbbu ko njaareem mooy njaareem booba ay taax la Jurbel booba ay taax la ñu ni sëñ bi fii mu nekk ci Jolof dafa sori ba pare ay baykat a fi nekk te bu mbay mi jeexee dañuy am jot dañuy ëngamloo ci moom rek mu leen di former di leen def ay bamba léegi nag bu ñu ko yóbboo njaareem réewu taax la 8 heures la ñuy xëy midi la ñuy wàcc te dañuy gont amuñu jot bu yàggee ñu fàtte ko boole kook Jurbel am na booba cinéma courant am na ndox ak glace am na te ñii ca tumuranke gën lañ leen jële andi leen ci taax yi moom sëñ bi mënaluñ ko dara waaye njaboot gi mënees na leen a sopp yooyu yëpp ay contexte la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax lenn lu ci nekk ànd naa ki xew-xew yoo xamante ne ni boo ko gëstoo da nga xam fi yoon wi jaar ak jeexital yi mu am. tubaab yi nag ci seen rapport yi ñuy bind dañu waxoon ni sëñ bi gis nañ ni
mi ngi jëm ak mag. gis na ni itam ni cawarte gi mu amoon mi ngi wàññi ko ndax dafa am loo xamante ne melokaanu doomu aadama la, doxinu sun boroom la, muy aadam ci ku fi yàgg guddi yi ak bëccëg yi dana la soppi. ñu wax ni itam ni gis nañ ni famille yi mu bokk fii mu toll ci at ñaari buñ ci daan toll danañ génn àdduna. comme moom jéem nañ ci wet gu ne mënuluñ ko dara, léegi nañ ko teg ci barab boo xamante ni nii bu génnee àdduna luñ bëgg ci moom mën nañ ko faa def. ndax gis nañu bi muy dund fu mu nekk foofaay capitalu mouridisme, kon ak mujjam fu mu ne foofaay capitalu mouridisme. looloo taxoon ñu indi ko njaareem, waaye moom woote na ak ñoom gis-gis. raamu masiri ila jurbel la daal la sasin law ayenoo sirra ma fi sayri ma raamu. Sëñ Tuubaa nee na ñoom day ñu ngi sàkku yóbbu ma njaareem jurbel, waaye nee na bu ñu xamoon ci li ci samak dem njaareem duñ ko sàkk. nee na samak dem njaareem mooy samak des ba faw, ñoom nag mooy seenug dee, mooy seen alkande, mooy seen toroxtànge, waaye xamuñu. yóbbu goog yi ñu ko yóbbu njaareem mu dëkk fa fukki at ak juróom yoo xam ne Sëñ Tuubaa génn ko ci résidence surveillée la ne. ñaari yoon la mos a génn njaareem ci diiru fukki at yooyu ak juróom. benn bi 1919 la Xuru Mbàkke la dem yandu fa ba ngoon mu ñëwaat, te autorisation lañ ko ñaanal boo xam ne maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi ak sëñ Balla Coro ñoo ko garanti. tubaab yi door koo bàyyi mu jógee njaareem dem Xuru Mbàkke. beneen sortie bi ci des 1922 la gouverneur général moo ko woolu Dakar, mu dem Ndakaaru ñëwaat. ñaari yoon yooyu la génn ci fukki at ak juróom yi nga xamante ni njaareem la ne. bi muy dem ci gouverneur général, bi muy yéeg ci palais bi, benn loxoom mi ngi ko aj ci mbaggum Sëñ Muusaa, bi ci des mu aj ko ci mbaggum Maam Cheikh Anta, ñoo koy may kàttan mu yéeg escalier bi ci biir. am na menn mbokkum géwél mu ñuy wax Jaaji Mbay moo ko wax ni ko fii nga toll ku fi mos a toll rëpptal naw fasam te teewu koo xalangu, fii yow rek yaa fi mos a toll karawaase saw fas. mu ni gees Maam Cheikh Anta ni ko nañ ma mayal géwél bi. boobu door a del siwaat, waaye fekk na moom nag pexe yooyu yi tubaab yi di nas ci moom xamoon na ko, ndax dara umpu. ma nga doon préparé gannaawam, mooy kii nga xamante ni moom la yàlla dogal mu mag ci ak njabootam te yaroo ci keppaaram. lim bëgg lépp wax na ko, ndax sëñ bi daa wax ne akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. sun borom moo ma terale sama yaram des ci sama biirum réew, kenn du ko yóbbu faneen ngir jariñ ñaneen. looloo taxoon mu wax Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko bu bis baa Tuubaa la. moo taxoon mu wax Sëñ Muusaa ni ko naa dem Tuubaa te bu xat dam. waxoon ko ni ko su ma demee Tuubaa lu ngeen tàmbaleeti dana àgg, waaye su ngeen yaa fuusee ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn. loolu ab dénkaan la boo xamante ni nii dénk na ko kii mag ci ak njabootam di Cheikh Mouhamadou Moustapha. te moom kat ba muy sañ ci Touba ca 1888 boo demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni gam doon léemoo dëkk ba nga xam ne ci mbaarum ngeer la nekk, nee na wàcc al ilahi maskani Touba abad.
misla smiha bi jaahi xayri man abad suñ borom na nga def sama dëkkuwaay di Touba ba faw yàlla nattu ko 1888 la sañ ci Touba 1895 la ko génn ba 1927 bi ko sëñ Moussa di delloo si waat Touba sëñ Touba tànkam tegewut suuf Touba sëñ Touba am na fanweeri at ak ñett yoo xam jaarut Touba muy nattu bu rëy rëy ci moom ndax ñëpp xam nañ ni suuf si mu gën a bëgg ci àdduna Touba la fu mu yend mbaa mu fanaan fa fanaan Touba ko gën a waaye suñ borom nattu ko mu génn dëkk ba ci 1895 dem Mbàkke Bari ca Jolof fa la jaare dem ci géej ñëwaatut Touba ba ci bi muy jóge Ceen Jolof jëm Njaaréem mu wax sëñ Mbàkke bu sandi ko dañuy jaar Gede ma fanaan fa su ma xëyee xët biir Touba jaar ci digg ba sama bët tegewaat ci garab yi sama tànk bi dox ci suuf sama nammanti kook moom door a dem Njaaréem ne bi muy ñëw ba ci yoon wi la sun borom wax ak moom ci lisaanul xaal ni ko sa bët bu tegee ci garab yi Touba lu ma la mayoon danaa ko nangu muy natt bu rëy rëy bu tiis ci moom mu wax sëñ Mbàkke bu sa ni ko bagaas yi nañ ko yóbbu sa kër mu fanaan fa man sun borom nee na kër daam Abdourahman loolu lay fanaane nga xam ni kaddu balloo ji la jaare ji ci gannaaw Touba foofu ba mu fay jaar dañu dafa wàcce kaala gi ba mu muur bët yi ngir sàmmonte ak li ko sun borom wax te cofeel gi mu am ci Touba yéeme na ndax buñ gisee ci biir mbindam rabbis tajib waltu kammil maa nawaytu la daa Touba ak yasir rujuu'i li Touba ya Touba daf koy moomale boppam ba tax na bi mu ñëwee Njaaréem sax mag ñi bu ñuy wëlbati aw sàkket bu jëmee penku dooni xëccal mu jëm penku dañ naan xëccal wet gi jëm Touba suñ ko waxee dana mooñ ba bëñ bi génn dana wàcc kaala gi ngir bëgg ci turu wi ñuy tudd sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na am na benn mbokkum naar bu ko doon nuyu di waxtaan ak moom ni ko sax dama bëggoon a siyaare ji sa dëkk boobu di Touba nee na bi naar bi demee sëñ Touba di ma naar bi de xawma woon ni yitteem àgg na foofu yitteem ju kawe àgg na ci jéem a nemmiku sama dëkk boobu loolu dafay wane rek cofeel bu sëñ bi am sëñ bi waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga dëkki Touba te bu ma kenn laaj ñaan goo fa yóbbu ñaan naa fa luñ nangu te booba kenn nekku loolu lépp di ay taxawaay rek yu muy wane di cofeel ci dëkk ba waaye ñii ko yor seen pexe bu jubee dana gën lu goose lool ci sunu wet mu waxoon sëñ Muusaa nag ci ak mu jëm ni ko bu weeru tam xarit wi teroo na nga fi delsi dama laa soxla jamono yooyu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi ko fekk Touba Kayal ab dëkk la boo xam ne 1922 la ko sanc ci ndigalul Sëñ Touba def fa ay daara di liggéey ñu ni dafa xëy suba teel toog ci benn yéen muy néegu ñax boo xamante ni ñaari sàkket rek la am yuy fekk ngelaw li fa la xëy di toog fa la ñuy indi ndékki li mag ñeeg ñëpp foofu lañ koy fekk muy waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk waxatul nes kii si mu jéggat piliyaan bi dox ak tànkam jaar ci buntu sarale bi dem ca tokkoor ba ku ñuy wax sëñ Mor Jàndam Jóob mooy maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jur waajuram wu jigéen moo jóg topp ca ba fekk ko ci tokkoor bi mu taxaw sëñ Muusaa ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko damaa jaaxle damaa amul jaaxle mu ni ko Mbàkke yow loola war a jaaxal mu ni ko foofu yi ma toogoon ci yéen bi am na lu wax ak man te lépp lu ma mës a wax dëgg la mu ni ko mu ni ko waaw
mu ni ko loolu yi doon wax ak man nee na su ma amee ñeent fukki at deetuma am kilifa te sëñ baa ngi fi loolu jaaxal na ma tegal ko ca nag ni ko fii ma toll di wax ak yow maa ngi sama ñeent fukki at yu tegal ay bés sëñ Mor ni ko loolu de doy na kéemaan mu ni ko baax na walbati ku ñëwaat toog ci piliyaan ba wax mag ña fa toogoon ni leen na ngeen sax ci jaamu yàlla te moytandiku lépp lu ñu leen di tere dama bëgg a jëm wetti Tuubaa waaye danaa fi del siwaat balaa yàlla keroog la fa xëyee ñëw Tuubaa dafa dugg ci biir këram génnaat jëlaat otoom dem Xusnul Maab muy tindoo di moom it daa dugg ci biir kër ga génnaat jaar Nayde jaar Kellal ci Amadou Ma Xureja mooy bàyyi soxna Fatma bi jur sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma laaj Amadou ñu ni ko dafa dem tool ñu ni ko ndax ñu wooye ko mun leen jaru ko bind benn bataaxel bàyyil ko jaar Daarul Moxti continué dem Daarul Ñaaxeen moom it ci ay toolam la bokkoon yoo xam ne maam Cheikh Anta moo ko joxoon nee na bi muy dem Daaru Ñaaxeen la waxoon ak moom Touba Kayel waxaat na ak moom ci ni ko wëlbatikul jëm njaareem nga xam ne moom am na yëg-yëg ci liy xew waaye doonagul xam-xam boo xam ne mënees na ko partager ak ñëpp mu dem Daaru Ñaaxeen ci dimanche bi sëñ Mat Silla Ñaaxeen may jëwriñam ni ko léegi xanaa da ngay xaar suñ tool àllarba bi sëñ Modou ne ko nga jublu ci lan mu ni ko bu la fi nit ñi yëgee bu ñu wootee tool bi day xumb te day gaaw a pare sëñ Modou ne ko kon nañ ko def dimanche nañ ko def altine ndax dama ne ci yitte ni ko soo koy woote nag ku ñëw te tool bi tax koo jóg na jawale ca tool kenn jaar ci kër ñu daje ca tool ba pare sëñ Mat Silla Ñaaxeen ñëw wax ko ni ko tool ba pare na mu ni ko nañ seet foofa garab gu yaatu ñu toog fa xaar ma danaa fa ñëw nit la woon koo xamante ni lépp luñ koy liggéeyal ña ko doon liggéey ba lañ faa jógee dana leen seet am fa demee mu ñaanal leen walbatikuwaat wut siwaat kër gi bi mu ñëwee la wax sëñ Mat Silla ni ko kees gi mu nekk bu ci kenn dugg ku ñëw na yem ci pénc ma te lu waay man ci jàng alxuraan wala jàng xasida na ca ne dugg biir néegam mu commencé lëndëm sëñ Mat Silla ni ko léegi pour ñu yónnee sondeel taalal ko mu ni ko matut bi mu demee ba guddi gi xaw a sori tuuti mu bëgg koo ñoddil bunt bi mu ni ko ba tey jaru ko nee na ma xaw a jaaxle tuuti ndax kilifa gu ne ci biir néeg bu lëndëm taalutub làmp te nanguwul ñu tëj bunt ba moom mu boof ci buntu néeg bi waaye nee na ma daal koy dégg mu ajji der yooyu ñu nga xam ne dañ ko daan lonk ci kaw bu ñu bëggee julli wàcce ko ci suuf nee na kàbbar di julli farataay gee teg ci ay nawaafilam ba guddi gi sori nee ma dégg ko muy jàng alxuraan jàng nee ba fajar di jot man laa dem ci jigéen ñi fëgg leen ngir ndëkk li bañ mu naaj mu teel ñu indi ko mais biñ ko indee ma wax ko ni ko ndékki li pare na mun ma nañ ko jox Ablaye Diop lew na nee na ma jox ko sëñ Ablaye nee na ni ma sukk nii ci gannaaw ma wax sëñ Ablaye ni ko sëñ bi wax ko ni ko coono yi bari na te nit ñi xamaguñ ni mi ngi fii tem fee toog noppalu nee mu ni gees ni ko lu mu wax mu ni ko moom de dalaa yërëm ci coono yi doon wax ni ginnaaw nit ñi xamaguñ ni yaa ngi fii mënoo fee dallu ba ci kanam mu ni ko nañ defar bagage yi ñu defaral ko ay bagaasam mu génne Daaru Ñaaxeen jaar gàddu ñëw gaawaan fa la maam Cheikh Anta dëkk ba pare dafa fekk booba commanda et mo paal
doon nomination bu bees administration indi ko fa muy commandant bu cercle bu Diourbel seet si maam Cheikh Anta tasanteeg sëñ Moussa itam jaar fa di nuyu maam Cheikh Anta tasanteeg maam Cheikh Anta di gunge et moo paal bi mu wëlbatikoo lay jàmmanteeg sëñ Moussa ni ko ndax nuyoo nga ak commandant bi sëñ Modou ni ko déedéet mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoo leen daal ni ko sama ngan nga ma doon dig mu xaw a jafe tey ji la ko yàlla dogal sëñ Modou ni ko dama ne ci yitte mënumaa yendu maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa ak benn saaku cere ni ko kon añ bàngoog saaku cere ba sëñ Mat Lamine Touré moo yoroon soxna Astou Gawane moom la ko sëñ Moussa jox sëñ Modou continuer ñëw njaareem ci talaata ji diggante tisbaar ak takkusaan waaye bi mu ñëwee këram la dal sëñ Tuubaa da ko wutaloon foofu ci wetu këram kër goo xamante ni fa la nekk ngir saa yu ko sëñ bi soxla ndax jamono yooyu activités yi sëñ bi yëpp ci taxawu njaboot gi ak dox ay yonent moom la ko sëñ bi chargé te dafa waxoon mag ñi itam ni leen sëñ bi day mag te dafa sonn dama bëgg ñu noppal ko ndax ku am taaw bu toll ni man yitte jooy wax man nga ma ko wax yitte ji waaye am na ma ko wax te moom ñu noppal ko mu dem diggam ak borom loolu taxoon sëñ Moussa dëkke foofu fekk na nag sëriñ bi gaawu ci fukki fan ak juróom benn ya ba mu jullee takkusaan ba sëlmal la toog ca mbooloo ma ñu julli si woon ca jàkka ja wër ko mu wax fere yi ne ñëw mooy jataay bi mujj a toog ci mbooloo di wax ak ñoom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana yaxal na ko tudde ko xutba wam sasin murit yëpp war nañ ko am ndax mooy jataay bi mujj a toog ci biir mbooloo wax ak ñoom ca jataay ba mu génnee lam leen wax mooy na ngeen sax ci julli waxtu yu juróom te muy ànd akum jàpp te ngeen di ko jullee ci ca jàkka ja loolu la leen wax ni leen te ngeen sax ci dëkke tuub tey sàkk sarax ca la waxi sëñ Mat Lamin Jóob ni ko jàngal ma bopp sóoratu Baqara alif lam mim dalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin moom la tàmbali ba ca muflihuuna ja sëriñ bi ni ko ab jullit a ngoog loolu mooy melokaanu jullit mu teg ca sawaawun ansartu am lam tunsiru ba mu jeexee sëñ bi ni ko melokaanu yéefar a ngoog mu teg ca la ca des mu ni ko ab naafiq a ngoog ñetti ay yu tegaloo yooyu yii ci la sëñ Tuubaa jàngale melokaanu jullit boo bëggee xam ab jullit nu muy mel delluwaatal ci aaya ba nga xool aaya ba déglu ko te settantal ko boo bëggee xam ab yéefar nu muy mel demaatal ci biir bopp saar wa nga xool na ko suñ borom définir loola mooy ab yéefar ab naafiq itam ca aay booba la ko définir sëñ bi teg ca nag ni leen na ngeen bàyyi farfarloo na ngeen ko bàyyi baaxul waaw te it ci biir alxuraan la naa nufarriqu bayna ahadin minhum yooyu ji alxuraan di wax mu ni leen ndax koo ci beddi farak moom ñeneen ña nga beddi danañ ànd ak koo kii nga faral dàq la yow ba nga xamante ni jataay booba jeex na ab jullee gee fatu sëñ Matar Silla moo ko daan taalal làmp bi bu duggee ci biir néeg ba mu bëgg koo taal mu ni ko matu ko demal bañ soxla ko ca fajar ga sëñ bi dem na julli ji waaye ba mu del siwaatee génnaatu
amaatul beneen julli gu mu demaat. ca suba sa sëñ Matar ñëw na kalaayoo na ci biir kees ya waaye déggul dara lu yëngu mu dem. ca ngoon mu ñëwaat déggul dara lu yëngutu. ca suba ga di altine ca yoor ba sëñ Ibnu Amar jóge na ci biir daara ji dem ca teen ba di rooti fekk mu taw mësëy bàq bi xaw a maase. sëñ Ibnu Amar joggi ci bàq bi dem ca teen ba di rooti laata muy wàññi ko waat sëñ bi génn na ci néeg joggi ci tànk sëñ Ibnu yooyu dugg ci beneen néeg ba mu dugg Cheikh Ibra Fall moo ko fa takkoon. sëñ Tuubaa ko waxoon ni ko nag nu fa takkal am néeg ni suñ borom moo ko wax ni ko soo dematee ba tabje su digg ak sa borom na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo. néeg boobee Cheikh Ibra ko liggéeyoon. néeg ba ab lal néewu foon dara néewu foon wenn jën wu mag moo newoon ci digg néeg ba ak genn basangu romb jaan. sëñ Tuubaa bu ñëwee romb jaan nga lay lal toog ca ba saa yu ku génnam jotee mu wéeraat romb jaan nga génn ci biti. bis la woolu Ablaay Xaar doomi Lat Joora ni ko kaay dem ci Ibra Fall boo demee nga ni ko na ñëw daggal ma fii ab bunt ci wetu penku googu yi ni ko bunt bi suñ ko daggee ba pare nañ ko tëj bu fa kenn dox. ñu defar bunt ba tëj ko. sëñ Cheikh fa tàkku nee na bunt bi ku sëñ Tuubaa di xool nee na maa ngi fàttaliku mu capp sa cati baaramam yi di yoxamti ko di ko xool nee na tëstanam yi ni mu tàqali ko talon dàllam mi nee na sama bëtëng ciy tege nekk ci bunt boobee lay jaar buy dem Tuubaa. bi mu duggee ci biir néeg boobee ca la lal basangu romb jàng lal ca ganeen si jaade gu daw tëdd ci tëraay bu jekk foofee la suñ borom ñëwee akub dogalam muy la tubaab yi doon jéem te mënta sotti suñ borom dikk na moom ak coobareem foofee la sëñ bi wàcce tasanteeg sëñ Moussa ñëw na ci diggante tisbaar ak takkusaan mag ñi wax ko ni ko sëriñ bi mat naa nemmiku ndax fan yi yëpp dégguñu ko mu yëngu te gëj na koo def. fekk itam sëñ Matar Sylla bokk ci magi kër ga xawoon na caa ñaaw njort ba doon ko yëddu ba am lum ca gis. am na ci nettaleem sax yoo xam ne ni maa ngi tuub di jéggulu suñ borom ci yëddu googu ma ko yëddu ndax tiit naa suñ borom buggal ma ci. ndax dañoo jàppoon rek ni dafa nekk ci munaajaatam yooyu mu daan nekk nga xam ne léeg-léeg mu nekk ci déeyaale boromam ba mel ni ku fàddu waaye buñ noddee rek mu ni bërét waaye bee yoon moom bokkul bee suñ borom a dikk ak coobareem. ñu wax sëñ Moussa sëñ moo dindi leen waaw baax na. bañ jullee timis ba pare la tàbbi ci biir kër ga ma nga jaare ci bunt ba ñuy wax buntu sëñ Masamba. kër gu mag dafa amoon ay bunt yuñ koy xàmmee bu dee buntu penku ba buntu Mor Mbay lañ ko daan wax. bu dee bunt bi nga xamante ni nii moo féete wetu gànnaar buntu sëñ Masamba fa nekk. bu dee bunt gi féete Saalum buntu sëñ Balla Coro moo fa nekk ak buntu maam Cheikh Anta. su fekkente ni nii buntu sowu ba buntu sëñ Paate Amar la yooyu ñoo fa nekkoon. sëñ Moussa bi muy dugg ci biir kër ga buntu sëñ Masamba la jaar ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Maxtaar Sylla ak sëñ Cheikh Xari Jeng laaj sëñ bi fan lañ mujj dégg mu yëngu fa ñu ne ko keesu fekk Fatak ko Jóob lañ mujj dégg mu yëngu. mu woolu Cheikh Fatak ko laaj ko caabi dugg ci biir. yooyu yëpp rek dafay wane ak mat ak nite boo xamee sëñ bi waajal na ko ci ba xat du damm. loolu Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax ne xamul lu tax wolof naan bu xat damm ndax xat gaaw naa damm waaye géré na situation bi ba benn yëngutu amul. bi mu ñëwee ba ci bunt bi
dafa wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ni ko bismillah. lu tax mooy sëñ Mat Lamin sëñ Tuubaa da ko waxoon ni ko may naa la fu ma nekk nga fekk ma looloo taxoon da nga ci daal di jànge taalibe ak sëñ Muusaa di gëm ak sëñ Tuubaa ni ko sëñ Tuubaa di jur jur daa wax sëñ Mat Lamin ni ko bismillah. sëñ Mat Lamin moo jiitu taxaw ci bunt bi nuyoo kenn fayu ko mu jàng alxuraan kenn fayu ko mu yëkkati xasida kenn fayu ko système yi nga xamante ni daana ko jëfandikoo diggam ak sëñ bi nga xam ne boo ko mosaan def sëñ bi ni ko bismillah yëpp def na ko sëñ bi fayu nga daat ci jàngewaat ñoom itam orma ji ñu am ci sëñ Tuubaa moom it dafa dellu gannaaw ni sëñ Muusaa bismillah parce que am na loo xam ne doom rek ko sañ ca baay bi daa dellu gannaaw ni ko kon bismillah. sëñ Modou ñëw taxaw fi sëñ Mat Lamin taxawoon moom itam nam daan yëgloo ci sëñ Tuubaa bu ñëwee façon yëgluñ yëpp yëglu na ko waaye déggul benn réaction. bunt bi buntu dénk la taw boobu mu xaw a taw moo tax bunt bi géré ba ñenn ñi wax naan dañ ko tëj mais bunt bi kenn tëju sëñ bi da koo delloo woon noonu rek waaye comme ndox mi ci laal moo xaw a tax dénk bi xaw a gomfale ba xaw a mel ni lu tëjee sëñ Modou puus bunt bi ñu puusee bunt bi lamp fatafoor bi sëñ Matar si la yor lañ seen jëmmi sëñ bi mu tëdd tëraayam bu jekk boobee nga xamante ni noonu la suñu borom doxale mbiram mu teg loxoom ca tànk bu tedd ba nuyu ko yëngu tuut mu bës dagg ba tuuti kiiwut mu puus bunt ba nag daal di tudd yàlla bu mu tuddee yàlla sëñ Matar sànni fatafoor bi ngeroo mu xam ne suñu borom dikk na ak coobareem mu xam ne nag tey jii taxoon sëñ Tuubaa doon ko waajal loolu la sëñ Bay Jaxate doon ko wax ni ko sayam wu rëy wañ daal musloo ko daw moom la yan keroog la xam ne responsabilité bi yoonu murit mi ngi ci kaw ay waggam waaye da nga ca xam nit ku gëm yàlla da nga ca xamee ni nit ku teey te amuk dal ku am maîtrise ndax sëñ Tuubaa fi mu tolloon ci jamono ci ab yëngutu fi mu toll ci xolu jaam ñi nga ñëw tiim ko ci tëraayam bu mujj boobu bi seeblaat mos na koy laaj sëñ Muusaa ne ko keroog bi nga jógee ñaaxeen ñu wax la li xew ci sëñ Tuubaa nga dem ba tiim ko laa bëgg nga wax ma keroog noo def te bu ma wax baatin wax ma lu mu xel mën a téye bu ma wax baatin sëñ Muusaa ni ko Abdul Ahad mu ni ko waaye mu ni ko keroog li ma yor ci pas-pas ki ñu gën a naw ci yoon wi ci pas-pas ak siwu ma ci wax ki ñu gën a naw ci yoon wi keroog ni ko li ma yor pas-pas dong la dëgërloo ni ko ki ñu gën a naw ci yoon wi ci pas-pas keroog ak siwu ma ci wax ba mu siggee nag la xam ni li ko sëñ bi doon dénk tey a tax ndax sëñ bi juridiquement kenn amul droit déplacer ko te tubaab bi yëgu suñu amoon droit déplacer ko ba muy dund lañ koy déplacer waaye kenn amul droit déplacer kon bu fi génnee àdduna amuñu droit déplacer sëñ Modou ba mu jóg siggee ca jataay ba la mu wax mooy Cheikh Mouhamadul Bachir la laaj ndax mi ngi fi Cheikh Xarijang nijaayam ni ko mi ngi fi daana génn waaye fan yi mi ngi fi mu ni ko demal wool ma mu dem wooyu ko mu ñëw sëñ Muusaa ko wax li xew sëñ Basiiru wax ko ni ko Muhammadan Tandax yi ma nga foofe ma toogoon sëñ Muusaa ni ko nañ fexe ba woo ko mu ñëw Muhammadan Tandax yi sëñ Tuubaa ko waxoon ni ko li nga ma war a taxawu ci àdduna lépp taxawu nga ma ko ba mu des benn boobee dañu daa fekk sëñ bi di dugg ci biir néeg bi ni ko bu ma génnee danaa la ko waxaat far gisewaatug sëñ bi gisewaatuñ ndeke mooy taxawaay bu mujj boobu yi nga war a taxaw sëñ Modou woolu sëñ Balla Coro mu ñëw parce que boobu mooy chef de village Diourbel moom la tubaab yi doxale woon seen diggante ak sëñ bi itam moom la doxale woon diggam ak tubaab yi bu amee lu mu koy wax sëñ Balla la koy wax mu dem wax leen ko sëñ Balla itam bu tubaab yi amee lu ñu wax moom lañ koy wax mu ñëw wax ko sëñ Balla moom yi la sëñ Muusaa àndal dem kër commandant et Mopal bañ demee dañ koo fekk wàcc dem këram
këram lañ ko fekk xamal ko ni ko sëñ bi dafa génn àdduna. commandant bi taal otoom ñu jiitlante commandant baa ngi jaare ci buntub soowu bala jaare parce que tubaab bi amoon nañ droit saa yu leen neexee la ñu dugg ci kër gi te duñ tàggu kenn du leen laaj lu ngeen di dox ca buntu soowu bala jaare sëñ Moussa wëri jaare ca buntu penku ba mooy bëggul information bi faccat bëggul kenn yëg ci dara te sa yoon nekku ci booba la taseeg sëñ Amsatu Jaxate ci pénc mi mu indi fa sëñ Saaliwu ak sëñ Sooy bu bëggoon ñu siyaar sëñ Tuubaa te mujj ñu ko gis seen nit ko mujj googee gisuñu sëñ Tuubaa dañuy wax ni sax ci guddi ga sëñ Sooy bi dafa fanaanee jooy waaye xamuñu lu mu doon gisuñu sëñ sëñ Amsatu moom it sëñ Muusaa wax ko dara bi tubaab bi ñëwee commandant bi sëñ Moodu da ko joxoñ ni ko ma nga ne génn na àdduna waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba tubaab bi wax ko ni ko léegi il faut ma yëgal ko samay kilifa sëñ Moodu ni ko loolu dàquwul proposé ne ko nañ xaar ba suba sëñ Moodu ni ko loolu mënta nekk ndax buñ xaaree ba suba kenn du ko lijjanti am na ay gaali xaalis si tam yu fa nekkoon yoo xamante ni tubaab yi dañ leen ko jox dañ ko séquestré mooy am na ay kii yuñ koy tëje yoo xamante kenn mënu koo dajji am na ñuy wax sax naan dañ leen a jox xaalis ba ñu di ko wàññi tëlatuñ ko sëñ Moodu rawale sëñ bi man leen loolu du jom sëñ Moussa ñàkkut jom du fit itam wax na tubaab bi carrément dama ko yóbbu médecin bi ñu indi woon moo bind certificat de décès bi nga xamante ne ni commandant bi ci lañ sukkandiku télégramme gouverneur général wax ko ni ko sëñ bi génn na àdduna lépp ci ay sources yu leer lañ ko teg waaye li murid yi wax naan sëñ bi dañ bu ma tubaab tiim sëñ bi tubaab tiim ko lu mu koy wàññi ñaata at la nekk ci loxoy tubaab yi dundam gépp ci seen loxo la ne loolu du problème bi sëñ bi li mu doon bañ mooy mu des njaareem parce que booba njaareem lotissé nañ ko ab dëkk la bokkut ak Grand Diourbel fi sëñ bi sanc muy boqaatul mubaaraka foofu la ñuy wax njaareem fële Diourbel la tudd fa la administration bi nekk lotissé nañ ko jumaay ji pare na sëñ Tuubaa musu ca julli ajjuma moom musta jàpp ni daa dëkk njaareem dafa jàpp ni dañ ko fa téye ci ak ñàkk sañ a bañ moo tax fukki at ak juróom sëñ bi julliwu fa ajjuma jumaa ji pare na ci kanamam ñaari julli ayit la fa julli korité nga xam ni sunna la waaye mus fa julli ajjuma te mag ñooñu ñëpp buñ leen laajoon seen xalaat mooy nañ ko def fii ndax ñoom dëkk nañ am nañuy kër ba pare ñoo nga fa te sëñ bi lim dénkoon sëñ Moussa mooy bu bés baa Tuubaa la sëñ Moussa yitteem yëpp mooy yóbbu sëñ bi Tuubaa moo tax mu woo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Mouhamadan Tandaxi ñoo waajal sëñ Tuubaa wàccaay mu mujj bi mu yóbbu Tuubaa ak sëñ Cheikh Xari Jeng mii nijaay sëñ Basiru bañ paree tam mu yónnee otob sëñ Balla Coro muy marque Delaay la ca lañ yeb sëñ bi yóbbu ko Touba duut siis ma doon dawal oto ba sëñ da koo wax ni ko sëñ bi daa am bagage yu bëgg ko yóbbu Touba te nee na dafa bëgg oto bi daw ba génn dëkk bi te ay lumière am du tàkk ndax da nga ko man mu ni mën naa ko ñu indi oto bi ci bunt boobu bi Cheikh Ibrahima Fall daggoon oto ba gaare fa duut siis moom yi doon yóbbu sëñ bi yóbbu na sëñ bi ba àgg Touba xamut lu mu yor ndax ay bagage lañ ko sëñ bi biñ koy jële foofu fii mu tëddoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Matar Silla Mouhamadan Tandaxi Saïd sëñ Cheikh Fatak ko Cheikh Xari Jeng ñii ñoo ko yëkkat teg ko ci kaw oto bañ ko tegee ci biir oto ba itam ñëwee ci dugg Cheikh Mouhamadul Bachir moo ci dugg doon doom jum jur képp sëñ Matar Silla sëñ Mat Lamin Jóob Dagana Mouhamadan Tandaxi
juróom ñii ñoo yóbbu sëñ bi keneen bokku ci ñoom ñoo dugg ci oto ñu wuti Touba. commandant bi mu demee këram dafa wut fukki soldaal ak ñaar ñëw ñu cercle kër gi cercle waaye fekk na booba sëñ bi génn na ay dem mu woo sëñ Ablaye Diop lew na ni ko kaay dem Daarul Muxti boo demee ca Baay Ceerno nga ni ko ka ne woon njaarim nee na ngeen daje Touba. sëñ Ablaye Diop bi muy ñëw dafa fekk maam Ceerno fàttu na ci biir keesam duggul ci biir néeg bi mi ngi ci mbaar mi ci biir kër gi waaye dafa tëj bunt bi mu ñëw ci bëkk néeg bi wax ko ni ko sëñ bi laa soxla kooku ni ko sëñ bi fàttu na nee ma wax ak moom mun ma doo ko mën a gis te bët setut nee ma xam ni kii damay tardeel ma déey ko li xew sëñ Ablaye nee na mu bëgg a yuuxu nee na ma jàpp fiyam xoj ko jël sama baaraam bi teg ko ci noox noox bi bës ko ba muy xoq xi mu xam ne dama koy rey ma ni ko njaarim laa jóge ba ñëw fii li xew kenn yëgagu ko boo fexee ba mu siiw da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi tooñ sa bopp te dara du la ci mooy nag nee mu ni ma bàyyi ma du ma def dara nee ma bàyyi ko mu yéeg permi cëppeedu ci biir kees gi borom Daarul Muxti ne maam Cerno ni ko kooku mu ni ko mën a sëriñ mu ni ko lu xew mu ni ko daam ku jóge njaarim ku la soxla mu ni ko na ñëw. sëñ Ablaye Diop lew nee na bi ma waxee maam Cerno ni ko sëñ Muusaa nee na ka nekkoon njaarim nee na ngeen daje Touba nee na tekk ab diir boo xamante ni mënees na faa togg ab laax ba mu ñor te ñoom ñaar kenn waxu du événement bu ndaw événement bu toll noonu musta am ci yoonu murid c'est la première fois te c'est la dernière fois. nee na maam Cerno bi mu ne tekk dañu ko kon de jaari njaarim dana ko mat. sëñ Ablaye Diop ni ko Touba la ma wax nee na maam Cerno ni ko batale dafa diis te sëñ bi damaa waxoon ni ma bu ma des njaareem kon ñi mu doon waxal ñëpp waxoon na leen li mu bëgg waaye da dul woon wax ak ñëpp door a jógee Daarul Muxti ñëw njaareem ñëw Touba. gone yi bëkk néeg yi nga xamante ni ñoo newoon ci biir kër ga bi ñu déggee événement bi nga xam ni karfat nañ ci dara ñoo dem ci Assane Yattin muy naaru libaane bu nekk biir njaareem ñu luye otoom sëñ Sadiq Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso te kër ga la newoon moo luye oto ba 300 francs ànd ak sëñ Cheikh Diouf rak ci sëñ Mbàkke Diouf bëkk ne ak Cheikh Touré maam Dieng ak Abdourahmane Touré ñu topp si oto bi yëpp sëñ moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni oto naar bi yóbbu sëñ Tuubaa oto naar bi yóbbuwut sëñ Tuubaa oto sëñ Balla Corom moo yóbbu sëñ Tuubaa oto naar bi gone yi yooyu yi ñoo ko luye topp ca lañ ko wax ba mu luye leen ko nag ñoo ko xam. biñ ñëwee Touba sëñ bi fi ñu ko def biir këram la sëñ Tuubaa kenn defu ko ci pénc ci biir këram lañ ko def foofu moo doon kër kees ca wet ga féete kër sëñ Saaliwu foofu lañ bat di seng ba dugal ko ci biir ndax bëgguñu woon waa kër gi yow waaye sëñ Mat Jóob topp bi ma yoroon kër ga woo nañ xale yooyu yi nga xamante ne nii ñoo doon ay ndaw te àndoon ca oto ba ñëw biñ ñëwee ñoom la sëñ Basiiru doon yónni ñoo dem Gede wooyi sëñ Mbàkke Buso ñoo dem Ndaam wooyi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñoo dem Ndindi wooyi sëñ Fallu ñoo wooyi sëñ Mat Lamin Gay Firdaws mag ñooñu ñoo leen dajale ci kees goog yi sëñ bi kees goog yi ci ak mujjam la fa yónni woon sëñ Mourou Moussa ak sëñ Mbàkke Diouf jox leen ak buum ni leen bu ngeen demee ca keppaaru bépp ga ngeen nattal ma fa néeg bu toll nangam te bu mu am bunt wala bu amee bunt na ngeen ma indil caabi ja ndax ñay tabax sama jumaa ja dañuy wanaasu saxar te bëgguma ñu tiim mooy ñi dañ liggéey jumaa ji tubaab yi la doon misaal booba ne booba bu déwén ba ñëwee foofa sëriñ Ablaye Diop lew na kër gu mujj googee moo ko tàmbali bàyyi sëñ Mamour Ndaw moo sëñ Ibra Ndaw ak sëñ Mamour Jaxate ñoom ñoo ko àggale kër gu mujj goog yi ba mel niñ ko bëggee sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw
ci jullee ba moom moo ko taxawe ba mu paree moo wàcc ci biir taxu bi sëñ Mbàkke bu saa ci dugg sëñ Mat Lamin Gay Firdaws dugg ak sëñ ma ndumbe ñett ñooñu ñoo dugg ci biir Mouhamadan Tandax yi ak sëñ Mat Lamin ñoo ko yëkkati jëmm ja jox ko ñooñu yi ci biir après sëñ Mouhamadan Tandax yi fekk leen ci biir pax mi ba ñu defaree ba mu jekk ñu génn sëñ ma ndumbe ko mu jëlaal moom mu jëlaal jëmm ji génn tasanteeg fajar di jot sëñ Mbàkke bu sa wax leen ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi foofa lañ ko teg Abdourahman Tandax yi Mouhamadan Tandax yi noddu fajar mag ñi dem julli ji julli ba pare door a ñëw àggale lañ doon def ñooñu la leen Sëñ Tuubaa doon jàngal mokkal nañ ko bu doon examen da nga naan jàll nañ à 100% ndax buñ jaxasoo woon ne adduna dana leen ko muñal waaye yàlla la leen doon wan loolu murid yëpp war nañ cee jànge maa amuñu wenn lay fi ñu doon ni ci faat waxtu wala suñ bakkan lañ ko teg amul benn murid boo xam ne mën nga amul lay ci sobental jaamu yàlla déedéet ndax ñoo ñëwee moom bu fekkonte ne ni ci passé lañ doon def examen lañ doon def ñoon jàll nañ d'office ndax keroog buñ jaxasoo woon adduna dana leen ko muñal ndax li dal ci seen kaw waaye teewut bi julli jotee dañ ko fa bàyyi dem julli ci def seen baaxiyaat saalihaat ñëw àggale lañ doon doora wàññi ko ñëwaat njaareem tasanteeg muy naaj tubaab yi nga xamante ni ñoom la fi commandant bi yebal ñu cercle kër gi tax na bi ñu xëyee ñi ci bitti ñemewuñoo dugg si ñi ci biir kër gi ñemewuñoo génn looloo tax information bi tasu waa Tuubaa moom xam nañ lu xew seeblaat booba dafa tuut tànk la ndax 14 la gane àdduna sëñ bi 27 la dem kon ci ay 14 ans lay toll sëñ Ablaay Jaxate nee na fi ñu tëddoon ci biir néeg bi nee na sëñ Ablaat fëgg na ma ni ma Abdoulahi ma ne ko Mbàkke mun ma sëñ bi ñëw na te ñu ngi bokk tëdd nee na ñu demaat tuuti nee na mu fëggaat ma ni ma Abdoulahi ma ne ko Mbàkke mun ma sëñ bi ñëw na ma nga ñu def ci wetu bépp ga dem naa ca ba ñëw te nee na jógul fi mu tëdd nee na maag moo bokk tëdd moom jógul fi mu tëdd te nee na ma dem naa ci ba ñëw nee na ma sëñ bi ñëw na ma nga ñu def ca wetu bépp ga dem naa ci ba ñëw te boobu nee na ñu ngi bokk tëdd moo tax doomi Sëñ Tuubaa la neen la loolu la suñu borom dogal bi ñu demee njaareem borom Daarul Muxti bi mu ñëwee daf leen wax ni leen ni njël liñ waloon démb te jëfandikoo guñ ko yoon defuñ ñu lekk magasin yëpp nañ ko tëj ndax ki doon jël a joxe njël moom njël wàcc na ko yëpp nañ ko tëj sëñ Moussa ni ko lu ne mën naa taxaw ba mu des ab dund nañ xayma dund bi nu mu toll ñu gàcc ma ko te bàyyi mu continuer loolu responsabilité la bu rëy ndax kër ga bu ñu tëye woon njël la nag ni dañuy xaar léegi ñu yoonal sëñ bi kenn ku ne jël sa wàll bu ñu àgg ci yoonal yaakaar naa la fay des du bari waaye dañu nañ xayma dund bi nu mu toll ñu gàcc ko moom moo koy fay léegi bu ko defee ñu bàyyi dund bi mu continuer loolu yi nga xamante ne ni réussir na ko loolu kenn mënu ko cawwut kenn bu yamoon ci loolu képp doy na liggéey muy jële gi mu jële Sëñ Tuubaa njaareem te tubaab yi nag tubaab bi mu koy jox ndigal pour mu yóbbu ko daf ko wax ni ko rek ci régler situation bi rek buñ demee ba mu war a dellusi dañ koy indiwaat ba tax na tubaab yi ak naari libaane yi bi crise bi di dugg si ndax sëñ bi daa dem rek 27 28 jafe-jafe yi tàmbali crise bi économique bi de commencé daanu ñi jàng année 30 xam nañ ci dara ci crise bi sëkkataloon réew mi naaru libaane yi ak tubaab yi waxtaan ni léegi dañoo bëgg waxtaan ak sëñ Moussa
ndax sëñ Tuubaa xam nañu fu mu nekk yaramam suuf du ko yàq. bu guddee ñu jëli ko indi ko njaareem bu ñu xëyee déclaré ni sëñ Tuubaa dellusi na bu ko defee njaareem delluwaat fa mu newoon. Sëñ Blaat nee na loolu bi ko naari libaane yi di wax sëñ Moussa mi ngi toog ci jataay bi nee na bi naari libaane yi ak tubaab yi waxee ba pare ki ñu jox seen kàddu mu wax ak sëñ Moussa liñ bëgg nee na sëñ Modou nii la def baaraam yi ni leen loolu rek moo ci seen xalaat ñu ni ko waaw loolu daal lañ xalaat mun leen néew ma leen du am de waaye su dee am sama bakkan bii du ko fekk sëñ bi daal déetuma nangu mu randu jëm fenn. Sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg moo tax diirub lim fi ne déclaration boo gis Sëñ Blaat def ko naa la sa bakkan bi laa ci teg mais foofu la ko jàng. nga gis ni su Tuubaa àggee fee mu àgg tey nekk gee fa sëñ Tuubaa nekk ko waral bu fa sëñ Tuubaa néewuloon dëkk ba du toll nee mu taw ndax amuloon aw yoon bay nanguwu fa climat bi neexut dafa tàng ndox ma neexut daa saf xorom géej jegewu fa pétrole feeñu fa jamaa amu fa kon su nit ñi dalaf fi kenn ku ne kenn mënatul am sago bañ naan Tuubaa ni Ndakaaru sëñ Tuubaa mee fa tëdd sëñ Tuubaa tudd doon dëkk bi du toll ne mu toll loolu képp bu ko sëñ Moussa réussiroon yam ci mu doy sëkk. beneen bi ci des mooy naal weemu fa naalal sëñ Tuubaa muy jumaa ji sëñ bee ko tàmbali ba laaj ci ab xaalis bañ tàmbali liggéey bi am ay jafe-jafe tubaab yi suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ bi te boobu sëñ baa ngi fi le 4 avril 1927 lañ suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ Tuubaa pour mu tabax jumaa sëñ bi dem ci mois de juillet kon sëñ bi bàyyiwu fi autorisation bu tabax jumaa gannaaw sëñ bi la sëñ Moussa solaat aw dàllam di dox ba am autorisation waaye autorisation bi ñu teg ko ci ay conditions mooy gis nañ ni léegi jumaa moom arrangé wu leen parce que xam nañ li mu symbolisé ci l'islam xam nañ itam li mu màndargaal ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi ñu ne léegi nañ ko may ba pare xañ ko ñu ne nuñ ko koy maye xañ ko ñu ne jumaa autorisation rek lañ koy defal ñu ne nuñ ko koy xañee ñu ne dañ koy teg ay conditions yoo xam ne du ko man bu ko defee dana ci arrière ci décision bi mu jël ci suñu diggante ak moom du yàqu parce que amal nañu njariñ moo tax ñu ne ko yoonu saxaar mënta ñàkk parce que clause yi ñu signé woon ak Sëñ Tuubaa biñ koy defal autorisation pour mu tàmbali liggéeyu jumaa ji yoonu saxaar bokku ci woon Sëñ Moussa lañ tegal condition yoonu saxaar loolu moo la xamal ne tubaab yi ay tappale ci lañ new ñu ni ko yoonu saxaar nag léegi da ngay bind gouvernement France ngay bind mu bind jox ko conseil privé ñu yóbbu ko en réunion léegi discuter ja envoyé dossier bi France ñu xaar tuuti commandant bi woowaat ko ni ko léegi li nga doon demandé nguuru France nangul na la ko muy yoonu saxaar benn communauté bu taxawal yoonu saxaar ci histoire humanité boo ne benn Sëñ Moussa doo tuddaat ka ne yi fi nekk yëpp ay état ko taxawal 50 kilomètres Diourbel Touba 45 kilomètres la ñu réalisé mais 50 kilomètres la fay kilomètre bu ne 200 000 muy 10 millions ci jamono jooju 1500 personnes ñu ni ko yaa koy wut mooy ouvrier yi yan ñu ko yaa koy wut ñun amuñu ay ouvrier ay techniciens lañ la mën a jox parce que ouvrier yi ñu amoon yóbbu nañ leen Madagascar sëñ Modou d'accord ak ñoom ñu ni ko bi ci des mooy ceeb la ñuy lekk ak diwlin te day am dawal parce que liggéeyu suuf dafa diis du n'importe qui moo koy def sëñ Modou ni leen nangu na ñu ni ko léegi nit ku ne 300 grammes yi ceeb lay lekk par jour ca jamono yooyu di ñeenti bëri ko ak genn wàll bokkut ak ceebu léegi booba ceeb kenn mënu koo gis boole ko dañ leen di fay ñu bari da ngay dégg ñaan dañ daan xëy liggéey ñu fay leen ñu ñëw jaari ca gannaaw jox ko sëñ Moussa loolu c'est pas vrai demewut noonu sëñ Moussa néewuloon fa ñuy gase raay dafa daan jaar léeg-léeg di leen seeti te it tubaab yi dañ doon pointé doonul woon bis bi set la ñuy fay pointé la ñuy def ba mu neex leen ñu door a fay yoonu saxaar gi kenn gësu ko ci juróom-ñaari weer déedéet fukki weer ak juróom ci lañ ko gas waaw fukki weer ak juróom ci lañ gas yoonu saxaar gi techniciens yi door caa teg topp di teg weñ yi di wiise
ñaari at ak ñeenti weer ci lañ ko teg da nga dégg murid yu daanukat yi naan yoon saxaar gi juróom-ñaari weer goudron bu baax sax mënu ko waaye fukki weer ak juróom lañ gas ba Cheikh Ibra Fall ñëw na ci junni nit ñi ak juróomi téeméer Cheikh Ibra Fall joxe na ci juróom-ñaar téeméeri nit sëñ Mandoumbe joxe na ci téeméer sëñ am satuloo bu nga bu joxe na ci téeméer juróom benn téeméer yi ci des njaboot sëñ Moussa Sall génn ak njabootam le 11 novembre 1928 la tàmbali ba le 14 février 1931 yoonu saxaar gi pare mu doon liggéey bu difficile bu méttee bu jafe waaye mu réussir door a engagé nag tegu xeeru jumaa ji tàmbali di ko liggéey ak yaru njaboot gi muy njaboot gi ku sëñ Tuubaa bàyyee ndax bi sëñ Tuubaa di dem sëñ Moussa ci mag ñeent fukki at la sëñ Fallou ñeent fukki atam manqué na ndax sëñ Modou ko mag sëñ Baara fanweeri at ak juróom benn sëñ Basiiru fanweeri at ak ñaar sëñ Abdoulahi borom dër bi ñaar fukki at ak ñaar ñii ñoo ci doonoon ni mag ñi ci des ñëpp fukki at ak ñeent jëm suuf te mooy sëñ Ibrahima sëñ Abdoulaat sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou ba ci sëñ Mourtala mi ci mujj am 6 ans ñu jigéen ñi doon ay tuut tànk ñoo ñëpp sëñ Moussa leen yar léegi yoon wi ñëpp dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem kon ki leen doon yar yàqu leen te ñoom moo leen yar ni ko bàyyam yare woon noonu la leen yare sëñ Saliou mi fi mujj ci doomi sëñ Tuubaa bàyyi tafaa la daan wax ndax li leen sëñ Moussa magee jaaduwul bàyyi tafaa la daan wax ndax njabootuk sëñ Modou gi muy àndal sëñ Cheikh ko mag sëñ Mbàkke Madina ko mag sëñ Cheikh sëñ Mbàkke Madina ñoom ak sëñ Blaat kon waxantuwaat ak sëñ Saliou bàyyi tafaa la daan wax soxna may nee na dañ daan lekk ba pare sëñ Modou jox leen turki daraam ni leen fomp leen ci ñu fomp su paree mu tàllal leen loxoom ni leen ñaanal leen ma doon seen taalibe baay buñ ñibbee ci seen kër yi dañuy wax seen yaay suñ taalibe baay bekk baax ndax xamuñu woon ñoo bokk baay suñ taalibe baay bekk baax ñu naan leen kooku seen maga te da leen di jox addiyam ba pare tàllal leen loxoom ne leen ñaanal ma buñ añee ba pare turkeem la leen jox loolu ndax jamono ngi koy bàyyi xel ndax jamono mi ngi koy bàyyi xel xoolal fi jamono ji toll fi mu toll doomi sëñ Tuubaa yëpp koo ci waxtaanal dëgg ci sëñ Moussa ay rangoñam sotti ko ndax fu mu leen féete woon ak lu mu leen taxawoo ndax loola fi mu toll ñii ñu bàyyee kër yi ñu ngi bàyyi xel tout tànk yi ñu leen bàyyee yooyu amatul te loolu la yoon wi soxla muy taxawante bi dafa des seetaan bi dafa bari yàqantem der mi dafa bari ñàkk wóolonte gi dafa bari bëgg adduna gi daa fees dellu suñu xol yi xëccoo bi tas na suñu kër yi kër yëpp miraas tas na ko koo gis na ngay fuñ di ko abandonné moromam te dara waralu ko lu dul koom-koomum adduna ndax duñu delloo si waat suñu xel jàngataat dunduk mag ñi doomi Sëñ Tuubaa yooyu yi seenub ànd nga xam ne ak doomi bàyyi amul seen diggante kenn ku ne Sëñ Tuubaa la doon xool ci moromam kenn ku ci nekk jàpp ni sa morom moo la gën loo am sa morom nga ko yéene ndax ñun foofu lañ ne tout tànk Sëñ Tuubaa yi ku ci Sëñ Muusaa gis day wàcc piliyaan bi mu toog ci suuf ni sama doomi sëriñ ñëw na ndax ñun niñ bokkal bàyyi te mag leen ci yoon wi ndax noonu lañ doxale ak ñoom est-ce que ñoom itam respect boobu lañ am ci ñun amut yooyu yëpp dara amu ci yooyu yëpp ay jàngat la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel yoon wi yoonu tasawuf la yoonu jaamu yàlla képp la ak liggéey loonu fonk say kilifa la laneen lu ci dul loolu luñ ci dolli la waaye mën na cee ñàkk loolu nag faaw ñu di ko wax gone yi di ko xam ndax gone yi riir mi ci lañ tollool folklore bi moom lañ jàpp ni mooy yoon wi du mbub mu rëy déedéet mbub mu rëy du yoon wi du ay wax jëf la pas-pas la jikko la su jikko yi baaxut pas-pas yi dëgërut mooy dunu dara loolu faaw ñu ñeme ko yi ñuy fent di ko tudde Sëñ Tuubaa dara du ci sëñ bi koo ci dégg mu naa la maa ngi sant Sëñ Tuubaa boo ko dégloo fi mu doon nii danaan ndax am naa kër am naa oto am naa nag est-ce que loolu mooy Sëñ Tuubaa bu doon loolu rek tubaab yi ñoom lu ñu am lu mu doon tubaab yéenu ko ëppale fopp ñoo ñu ëppale ay bien mais li leen tëmooy ak njub Sëñ Tuubaa ak njub la fi indi soo jubut yàgg sëñ bi dara doxut seen diggante ku mën a doon nag boo jubut yàgg sëñ bi dara doxut seen diggante sëñ bi du aw sant
pas-pas la, jikko la ñu ànd ak moom. yooyu faaw ñu bàyyi ko xel. góor ak jigéen a ci yem. Sëñ Tuubaa amut suma li may jigéen a tax amut suma doon góor a lu ci waay amut yaa ko xañ sa bopp. yitte rek moo fi maye dara, yitte ju kawe, waaye yitte ju suufe la ñam. koo ci gis ñu muy góorgóorlu fi mu ne nii kër lay xantewoo, oto lay xantewoo, magasin bu fees lay xantewoo. man ne loolu picc sax ci loolu la toll. picc fi mu doon nii am tàgg lay wut, bu xasee amul tàgg lu mu lekk lay xëy di wuri. loolu yitte picc la, yitte ju suufe la. waaye dana waroon a fexe ba mën a tàggat suñu bopp ba képp ku jël ab exemple ci ab jullit jël ko ci taalibe Sëñ Tuubaa. mag ña de loolu lañ defoon. mag moo ci jël mu mat sëkk exemple. Sëñ Tuubaa nag day loo xam ne kenn xamu ko, waaye ñi ko toppoon képp mat nañ sangi jamono. amul lenn luñ mën a wokk ci ñoom, amul lenn loo xamante ni mën nga koo xebat ci ñoom ndax seen jikko. moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man nag. te su nit jógoon di ma seet si su yamee ci yow duma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow. nu war a xoolaat suñuy comportement. li ñuy xëy di ko yekk yoon wi te suñ jëmm yi tax, li ñuy xëy di ko yàbbi ci derul Sëñ Tuubaa bi te suñ jëmm yi tax, suñuy defin boole ko nu ragal ay responsabilité. dañuy def mu ni weng ba pare wéer ko sëñ bi. def dara ba pare doo assumer say responsabilité. buñ daanoo ci sa kaw nga naa ko Sëñ Tuubaa nga bañ. est-ce que Sëñ Tuubaa la bañ? bañut Sëñ Tuubaa, sa jikko ju bon ju sew ji la bañ, moo tax mu dal ci sa kaw. mooy li ngay def te tegawul ci yoon te bañ ko tudd ngir ne sëñ bi nga làqutoo te fekk sa murit du dëgg, ay waxi kese dong la. moo tax Sëñ Tuubaa ku mu sa ñëw ni ko jébbulu na mun la jébbulu waxi kese la. soo ko waxee dégg naa ko, soo ko jëfee jàpp naa ko. jëf gi ñu war a góorgóorlu ci jàmmo ji jàll te bàyyi caaxaan. waaye boo nee Sëñ Tuubaa ñun la mënee su ko roy. lan lañ mënta roy ci sëñ bi, lan liñ ci mënta roy ci moom kenn roy loo wunu. nun julli loo wunu ci géej, boole woon na ko nag, génne wunu réew mi. Sëñ Tuubaa li ñuy roy ci moom mooy shariatul muhammadiyya bii mu tegoon tànkam, moom la ñuy royloo. moo tax mu waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jaamu ji yàlla sa borom. warlul naa leen nag bindal leen téere yi ngeen koy jàngee. kon sëñ bi wàcc na, noo ci des. waxoon na itam ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. bu ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg tëdd da ngeen ko tëdd. ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loolu tëdd. ku ngeen fi mës a dégg mu génn àdduna mi ngi tëdd. àjjana ubbeeku ci buntam, sawara ubbeeku ci buntam. dañ wax nit ñi dëgg te wax leen li xew ñu jaamu ji yàlla. diggante fi ñu rabi nit ak fa muy dugg àjjana yu baree fi taxaw. tëraay yu bàmmeel la nga fi. nit ñaa ngi tëdd jógu min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuna te suñ borom wax dëgg. keneen ku la wax lu dul lii waxul lu am. dekkee nga ci diggante ba. taxawaay bis penc ba nga yawmul xiyaama boobu ñuy wax fi yawmin miqdaaruhaa 50,000 sana ma nga fa. problème yu baree fa ne yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakkima yaqulu kulluhum nafsi. Sëñ Tuubaa ko nettali ne bis penc ci yawmal qiyaama koo daw wuti ko mun la duma may ma sama jàmm bu ma mayum riir saa bopp laa tam. te yonente yàlla wax yonente ya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp la ñuy fekk fa mu nekk mu jóg bëgg a julli suñu borom ni ko tey julli amul. waxal li nga bëgg mu def ko mu ne ummati irham yërëmal sama xeet wi. te moom la Sëñ Tuubaa ne wa huwal karimu allazi lazal kiraamu bihi lama dara annahu faaxal wara karama. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci kaw dara ju waaye am ci moom nga ko jële. kenn amul lu ko mën a génn. lu waaye am luñ lay nawe rek yonent bi ko amee. wa ma mada min raisin xaasa bartabatan illa walaza bihi kay la yara alama. ku ko wan gannaaw al. kon am na lu ñu waxul nit ñi waaye buñ xëyee rob ne la àjjana la yendu ji, buñ gontee rob ne la àjjana la fanaani, buñ ne nii ñu ne la dajj nañ siraat. yooyu ay waxi naq saxar dang la ay lépp la yoo xam ne jëmut fenn. yii yëpp bis dana ñëw yëpp day tireeku. yàlla doo nga wax dëgg. alxuraanam ji kenn jërul ko changé ci virgule. dara ju joo mën a am boo juumee gone yi tuut moo leen la juum. dara ju joo mën a am nag boo tari woon alxuraan juum yaa xam ak dara ju joo mën a am ku la mën a topp gone gu tuuta lay leen foofu du noonu. kon mat naa bàyyi xel nañ leen góorgóorlu ci jaamu yàlla te nargan ci sunu bopp te xëcc ci gone yi jëme leen ci jaamu yàlla ak liggéey. jaamu yàlla ak liggéey ak fonk kilifa yi
tàmbale ko ci waajur yi wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu képp ko wan gannaaw sa ndey ak sa baay ak kaneen koo mën a jubal ak loo mën a yaakaar ci moom amalu la njariñ bu la ndoxul da ngay négocier kee ànd ak ngërëmam door a ñëw ci moom door a jariñu Sëñ Tuubaa de bi mu fi nekk képp ku mës a ñëw jox ko boppam bala ngaa toog da lay laaj ndax sa ndigalul waajur la nga ni waaw mu door laa bàyyi ndax ñu ngi dund nga ni waaw mu ni demal yoral ma leen ba noppi leen a gis door a ñëw waaye way fipp moom mosu ko tey yooyu nañ ko bàyyi xel bàyyi moom ñi ko ñàkk ñoo ko xam ñoo xam valeur am waaye ñi am bàyyi fi mu ne xamuñu valeur u bàyyi waaye ñi ñàkk bàyyi moom buñ gisaatoon seen bàyyi duñ moritu kenn seen bàyyi la ñuy moritu góorgóorlu leen ci seen waajur yi te góorgóorlu ci seen njàng mi ñi ciy jàng ku ci am métier na ko fonk lii rek mooy yoon leneen lu dul loolu nga maanu ci sa yoon bañ cànne ku ko ci def daal da nga mucc tey da nga mucc boo ëllëgee ku ko ci deful nag loola dal xamal ne yaa ko teg sa bopp Sëñ Tuubaa moom fii ci àdduna gis ko yombul gént gis ko yombul loolu moom leer na ñëpp ni gént gis Sëñ Tuubaa lu ne mën nga ko jàng lu ne mën nga koo tari tëdd lu ne mën nga koo wér waaye gént gis ku leer moom amul xanaa photo bii nga xam ne photo bu siiw la boo xam ne ñëpp ko xam nga xam ne bu doon lu ñuy tamponné moom dama dañ koo tamponné ci suñu xol yi koo gis mu gént loolu la gént gis ko moom boo taaloon na torse mu marqué ci miir bi lii ko tumbal nu ñuul li ci des weex sax nga ni sëñ bi daa feeñ ci miir bi sëñ bi amul googu jot ay feeñ ci miir ak feeñ ciy jot nit ñi di tëdd guddi di fanaanee xoole di jàng bu nu ñu koo gis muy feeñ ci ay miir ak feeñ ci ay garab loolu ay naq sax nag la ay nax dong la du dara sëñ Tuubaa amul googu jot te ñun bu sëñ bi defoon bopp neen mën naa jaar ci suñu biir ba jàll duñ ko xam noonu kaala gu weex gi rek lañ xam ak ku tumbal bu ñuul kon nan góorgóorlu bu baax a baax noo ngi jéggalu bu baax a baax nag jubluwuma ci découragé leen jubluwuma ci tiital leen dama bëgg ñu gën a góorgóorlu fedd li suñu lax saa yi te góorgóorlu te xam ne yàlla lim joxe lim tëye ko ëpp li suñu borom de cër yi rëy na bari na lool waaye ba léegi am na cër yu amagul borom yooyu ci yooyee la ñu war a soxla sëñ Bay Falloo dañu koy nettali njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall ci jataay bañ waxee ba pare dañ leen course boo fekkiwul moom mënoo caa jël pay loolu ñun ñëpp xam nga ko course boo fekkiwul moom mënoo caa rawat waaye da caa teg lu am solo dañu course yi ma fekk Mbay Falloo bëggu ci deuxième ñun ñëpp kenn ku ci nekk génération bii ma nekk moom ku ma ci rawanteel sa kanam lay nekk daal ni Cheikh Ibra Fall bu ma ko fekkoon pën day bari waaye du ma raw loolu mooy yitte ju kawe foofu lañ war a nekk ñun ñëpp lan ñuy soxlaa du fii fële lan ñuy soxla buñ fa àggee nag lan ñuy soxlaa nu man te mooy bu suñu borom tiriyee ba ni ñii ñooy waa àjjana ñooñu soxlaatuñ ku leen dimbali parce que lañ bëggoon am nañ ñii ñooy waa sawara ñooñee ñoo soxla ndimbal ñooñu murit bu ca mënta feeti Sëñ Tuubaa fenn defaloo ko dara waaw foofu rek moom bi mat a bàyyi xel seeblaat wax na ko ba tey nee na ñooñu ku ca mënta feeti sëñ bi fenn feeti woo ko dara te foofu sëñ baa nettali ni Ousmane dana ci tibb juróom-ñaar fukki junni nit yoo xam ne sawara lañ waroon a dem ci dara jàpp am na ci ñooñ Sëñ Tuubaa ñoo xamante ne ni buñ mënul lu toll ni lu Ousmane ma nit danañ ko jege am na ci ñoo xam ne ay parisol lañ yuñ lem fii ëllëg lañ leen di firi la ñu xam seen daraja waaye nit ñi fi mu doon matériel lañ gëm mooy da ngay sol bassin bu ni jàgg yor wiit bu ni kii ñu ni kii am na barke buñ demee ci armée li sax barab yi ñu décoré la ñuy siyaare waaye bàmmeel yi ñuy joggi amuñu ci soxla wasalaamu aleykum rahmatullah dama ngi jégalu yàlla ci moom boole dimbali boole na sutural def lu ñu jot dëgg tali bi Sëñ Tuubaa te dox suñu digg ak saytaane wasalaamu aleykum wa rahmatullah ak Cheikh Fadé